dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. sare yëngal na réew mi Walf Quotidien waxee dellu see noona ci kàddu yi porte-parole gouvernement bi yëkkati ci génnuk àdduna Mouhamadou Moustapha Ba mi fi doonoon ministre des finances et du budget yéene kaay bi ne Moustapha Ndiek Sare la mu wax mooy kooka di Moustapha Ba dañu koo faat ci anam gu doy waar waral yéene kaay bi ne soxnas Moustapha Ba ma ngay sàkk ñu déglu Moustapha Ndiek Sare mooma ci kàddu yooye mu yëkkati ci génnuk àdduna borom këram Vox Populi ne Moustapha Ndiek Sare kay daa dekkal coowu génnuk àdduna Moustapha Ba ca booba lépp yéene kaay moom porte-parole gouvernement bi ma ngay sàkku ñu leeral faatug Moustapha Ba mooma mi mu ne war nañoo lijjanti dëgg-dëgg ana lu ko sokke yéene kaay bi ne waaye gannaaw loola it Moustapha Ndiek Sare mooma am na ñu mu tuumaal ne ay kàddoom dañu ko manipuler génnee ko ci contexte am Adama Gaye moom la mu wax mooy état dëggal na ko ci kàddug Moustapha Ndiek Sare mi ne Moustapha Ba dañu koo faat kàddu yi Moustapha Ndiek Sare yooyu di dëggal ne Moustapha Ba dañu koo faat laas na mu ko gisee mooy déraillement bu garaaw a garaaw bu jóge ci porte-parole gouvernement bi l'indépendant tuddee ko controverse Sare journal booba it yéggee ñu kàddu yi porte-parole gouvernement bi yëkkati ci mbiri Moustapha Ba point actu ne kàddu yi teexel la yu Moustapha Ndiek Sare yëkkati ci faatuk Moustapha Ba tax l'info ne Moustapha Sare jette un pavé dans la mare ca booba lépp yéene kayit moom porte-parole gouvernement bi ma ngay dellu siwaat ci li mu wax ci faatuk Moustapha Ba tribune ne moom kay amul layam nañu jaar ca digg ba yéene kaay bi ne lii tax ay avocat yi soxnas Moustapha Ba ñaawlu yooyele kàddu Babacar Gaye ni kàddu yi scandale yu irresponsable Madiambal Diagne feelu ko ne lii Moustapha Ndiek Sare wax sax dafa mel ni kilifay France réew ma Moustapha Ba génne àdduna doonoo gëmm seeni bët ci faat gi nu ko faat Basirou Kebe doonoon xaritu benn bakkan bu Moustapha Ba sàkku ci procureur mu autosaisiru leeral loola Moustapha Ndiek Sare wax maître El Hadj Diouf ca l'Observateur ne loola kay waruñu caa xaar dara sax dañu ko war a def ci nu mu gën a gaawee mu ni kàddu yi Moustapha Ndiek Sare mooma di ministre porte-parole du gouvernement daa war a tax ñu ubbi enquête fi saasi kàddu yuy seddal guyi deret ci gëtu source am mi ne une sortie qui glace le sang booba lépp journal yi joxoñ wax ju rëy ji Moustapha Ndiek Sare wax ci génnuk àdduna Moustapha Ba dérapage la Les Échos jàppee yooyele kàddu ne Moustapha Sare dérape encore le quotidien gën a xuus ci mbir mi ne la sortie ignoble de Ndiek Sare ci génnuk àdduna Moustapha Ba moom ministre porte-parole du gouvernement ca booba lépp yéeni kayit ma nga cay waxaat wax ju rëy waaye wëlbatiku di setal boppam naan bu ñu amut argument gaa yi li ñuy def mooy créer polémique waaye lii lépp nag yéeni kaay bi ne teewut avocat soxnas Moustapha Ba ña ngay sàkku ñu déglu Moustapha Ndiek Sare mooma ci nu mu gën a gaawee loola it lañu wax ca Libération journal bu ñuy yëgal ne pôle judiciaire financier dóorati na ci mafia yéeni kaay bi ne ab fraude la bu ñu def ci convention état employeur journal bi ne ab information judiciaire bu nu ubbi gannaaw enquête of nag ci la ñu gisee ne ay millions yu baree bari jël nañu ko ci jamonoy Covid-19 bi jaaree ko ci faux dossier yéeni kaay bi ne gannaaw mandat d'amener artiste comédien bi di Moussa Seck juge 5e cabinet financier daal dina koy mandat de dépôt yeneen ñaari nit it yéeni kaay bi ne taqal nañu leen ca loola Pastef mi nu njortu ne daa am ñum bëgg a taqal am ñum bëgg a setal jaaree ko ci interprétation loi d'amnistie bi Sud Quotidien ne ma ngay gën di isolé wu moom Pastef di gën di wéet ndax coow li booba lépp lu waajur laas ne waaye teewut Pastef moomaa ngay accélérer la cadence journal bi ne ndax àjjuma bii ñu dëkkmal danañu examiner booba lépp proposition de loi bu bàyyeekoo ci Amadou Ba président Bassirou Diomaye Faye moom Vox Populi ne démb ca conseil des ministres sàkku nañu defal ko taxaw seetlu ci projet yi nga xam ne moo soxal PUDC Promoville PNDL ak PUMA Le Soleil ne président kay audit bu rëy la nar a def ci travaux publics yi rawatina ak li yeggut soxal PUDC PUMA AGT Promoville ak ADM journal bi ne bëgg na itam lu soxal politique nationale de l'emploi maanaam wàllu xëy ci réew mi ñu jeexal document ba ko tënk lataa njeextalu weeru avril atum 2025 bi premier ministre moom yéene cabinet la mu bëgg mooy ñu jëlal koy matukaay ci nu mu gën a gaawe ñeel jafe-jafe yi am ci li ñu bay te mu lamb moo xam gerte gi la mbokk mi mbaa leneen lu nu yéenekaay yu bari xëy xibaar mooy coow li juddu diggante état ak presse yéenekaay bi ne taskatu xibaar yi danoo mer ba futt SEDEPS ak appel rawatina ndax neenu fi mu ni tànk bunduxataal ak faat presse bi ci la nguur gi ne l'indépendant ne moom kay activité presse ci boppam la nguur gi bëgg a criminaliser journal bi ne këru tasukaayu xibaar yu bari nee nañu leen nanu dakkal seenub liggéey boole ci ñeneen ñi nga xam ne tedee sa dagg seenub signal ca critique SEDEPS ak appel ne loola nag du lenn lu dul violation constitution bi ak code de la presse journal bi ne ministre bi kay fi mu ne daa mel ni aw ñay wu ne ci magasin de porcelaine lu mu joggati toj ko ca tribune SEDEPS ne lii du lenn du dul aw scandale yéene kaay bi ne moo tax nag fi mu ne ay manifestation
la ñuy waaj maanaam wàcc ci mbedd mi ñaxtu ca Le Quotidien it ñaxtu wu rëy la CDEPS woote laas ne te ñaxtu yooyu ak manifestation yi nag jàpp ñu ko it ci bés bu leen neex journal bi ne ndax ñetti fan weeru mai di bés bi nu jagleel liberté presse ci la CDEPS mooma woote ngir ñaawlu lii nguur gi def tey te mooy aaye taskatu xibaar yi këru tasukaay xibaar yi ñu def seenub liggéeyub architecture ingénierie ak technique Les Échos ne deltu na ginnaaw ci lu tolloog juróom fukk ak juróom-ñeent yu teg juróom-ñeent ci téeméer boo jël yéenekaay bi ne agence réservation ak voyagiste yi itam seenub liggéey dellu na ginnaaw ci lu tolloog juróom benn yu teg ci téeméer boo jël journal bi ne lépp lu ñuy jëlee bitim réew di ko indi ci réew mi njëkk li yokku na ci ñett ci téeméer boo jël ci weeru janvier atum 2025 bi journal bi ne lii ak leneen nag dafay wone ni réew mi tagga témbee ci wàllu koom yéenekaay bi ne dooleeku ci it wàllu construction maanaam lépp luy tabax nërmeelu na ci juróom-ñeent yu teg ci téeméer boo jël ñu des ak Les Échos mooma dinu xamal ne ki doon woote nanu faat premier ministre Ousmane Sonko di Mouhamadou Moustapha Sarr mi ne woon loola mer donga ko waral tëj nañu ko benn atu kaso waxtu woowa L'Observateur naan ñu Tahirou Sarr jóge na kasub Rëbës ci njeextalu ayu bés bi yéenekaay bi ne Cap Manuel lañu ko yóbbu moom homme d'affaires bi journal bi ne jóge na ci kaso boo xam ne moom ak luy tolloog ñaar fukki nit a ca nekkoon dem ci bërëb bu ko gën a ndaw Moustapha Diop moom yéenekaay bi ne ëllëg danañu ko létt mbaa ñu firi ko ñeel mbalaanu kiiraayam gi nu war a yëkkati journal bi ne plénière booba soxal levée immunité parlementaire am bu ñetti waxtu ci ngoon jotee lañu ko jàppuk taskatu xibaar bi di Baba Aïdara yi di yéenekaay yu bare nu ko yeggee Libération ne boulangerie ba ca Ndara waral ñu teg ko loxo moom Baba Aïdara yéenekaay bi ne ndax mburu mi nu war a jaayee ñaar fukk dafa yokk poids bi def ko 180 grammes journal bi ne mi ngi ci garde à vue ndax opposition à l'action d'agents assermentés dans l'exercice de leur fonction violence voies de fait et outrage maanaam takk der yee ñëwoon di ko teg ci loxo moom Baba Aïdara dafa fippu jëme ca ñoom boole ci it jàll leen baat mbaa ñàkk leen teggin Libération noppi ca loola xabaar ñu ne ñu ngi bëgg a taxawal ab comptoir national ak usine boo xam ne mooy liggéey wàllu or ci Sénégal journal bi ne lii ngi jëm ci transformation locale ressources minières yi maanaam lépp loo xam ne dafay meññee ci réew mi ñu liggéeyee ko ci réew mi ba mu mucc ayib aj gu mucc ayib it Le Témoin ne moom la ñu bëgg ci atum 2025 bi waral yéenekaay bi ne ay coppite yu baree bari indi nañu ko ci organisation aj booba bokk na ci inscription yi nga xam ne mënees na koo teel a def jaaree ko ca bis waaye itam décentralisation visite médicale yi fu waaye ne mën koo def journal bi ne togg ga itam danañu ko xoolaat ndax ay traiteur sénégalais lañu ko dénk calendrier vol yi it yéenekaay bi ne jubbanti nañu ko ba nga xam ne du am buuxante du am genn jafe-jafe journal bi ne lii lépp nag bu sottee ñu ngi jëm ci aj goo xam ne aj gu mucc ayib lay doon waaye itam aj gu jàppandi lu ñeel këru liggéeykaay bi di Grentec ak scandale ba ca am yéenekaay bi di enquête nga ñu cay joxi xibaar journal bi ne booba entreprise daa jóge Sénégal yëgalu ko liggéeykatam ya ñu toll ci juróom benn fukk ak juróom journal ba ne jotuñu seen salaire xamuñu itam lu xew Jean-Yves Berton di PDG Grentec ne li xew mooy dañoo escroquer boole ci itam diffamé ñu waxal ñu loo xam ne dara du ca dëgg yor bi dinu yeggee lii dëgg ci coowal suuf ga am ca Tivaouane Peulh journal bi ne junni ak juróom-ñetti fukk ak juróomi njaboot ñoo jug taxaw di xeex akub commandant gendarmerie bu bëgg a teg loxo seeni suuf waral yooyele njaboot di woo ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak ministre des forces armées général Birame Diop ñu wax ak commandant Ibrahima Ndiaye mooma delloosi ko ci yoon balaa yëf yi ëpp loxo waxtu wooba ca Vox Populi Moustapha Cissé Lo di El Pistolero ma ngay seppi loxoom ca APR naan seen listu secrétariat exécutif national booba nanu ma ca génne ndax man bokkatuma APR génn naa ca 2019 ba tey benn parti bi mu am nee na mooy Sénégal jongante yi war a dox diggante Sénégal mooma Soudan ak Togo ñeel wàccaayu coupe du monde 2026 bi Augustin Senghor ca grand panel ak yeneen yéenekaay ña nga ñu yëgal ne fixé na ca objectif ya ñeel Pape Thiaw moom ak coppite yi mu indi te ñàkkatewug Iliman Ndiaye waral ko L'Observateur a nga koy faram fàcceer record waxtu woowa ma nga ca Edouard Mendy ak jaloore ya muy def ca bitim réew tax mu ni Mendy les gants de l'assurance dikk ci ni muy dalalee xel yi bu taxawee ci caax yi foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carine Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carine Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.